فاز الذين حافظوا على سيان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله barke borom Touba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme niñ ko baaxoo amale fii ci waxtu yu mel nii di dundal koor tey ñu ñëw ci seen juróomi fan ci weeru koor 1443 ñu ñëwaat ci thème bu am solo rek muy téere bii di Kun Kaatiman ñu war cee ànd ak imaam Assane Diouf ki war a feggal jotaay bi nekk sëñ Seexuna Njaay waaw dañuy baaxoo nag saa bu ñu amee waxtaan bu mel nii ñu dara jàllale ko benn école tey école bi ñu ko dajale jàllale mooy école sëñ Modou Aïssa Mbacke Daaru Xuddus directrice bi nekk Soxna Fatou Jaxate Ngeer pour njëkkanteeg waxtu yi dañuy jox sëñ Seexuna Njaay kon sëñ Seexuna Njaay bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bañ sante yàlla julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam ñëwaat nañ comme ni nga ko baaxoo di dundalee ci maktabu Cheikh al Xadim di daare kaamil ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ fi faral di amal ak jàngal yi nga xam ne moo jëm ci diine tey ñu ñëwaat indiwaat benn thème bu am solo boo xam ne mi jëm ci diraasa menn mbind ci mbindum sëriñ bi waaye génn xasiida goo xam ne gu am solo la rawatina ci kuy sàkku xam-xam muy Kun Kaatiman bu ko defee ñu war cee ànd ak imaam Assane ci njëlbeen gi incha allah ba ñu njëkk a xamal lan mooy solos xam-xam waaye tamit solos dénkaane rawatina ci xam-xam ak jàng ko ak muñ coono yi nga ci war a daj te sëñ bi indi ko ci biir bu noppee tamit dañ ñu gaaralal xaside gi leeral lañu ko li ci sëñ bi bëgg a wax ba mu leer ci ñun bu ko defee tamit mbind yi nga xam ne moom lañu war a jëlee ci biir xaside gi yépp dañu ko indil incha allah kon bu ko defee ngir njëkkanteeg waxtu wi li ñuy bàyyi sëriñ bi mu dugg ci liggéey bi ñaan suñu borom defal ko tawfiq di dalal bu baax a baax daara ji nga xam ne moom lañ daara jaale bis bi tey école Serigne Modou Aïssa Mbacke ci njiital seen directrice di Soxna Fatou Jaxate Ngeer bu ko defee di leen dalal bu baax a baax ñoom it kon dañuy jox sëriñ bi ngir njëkkante waxtu bi mu dugg ci waxtaan bismillah. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin sëriñ Seexuna maa ngi jël sama nuyoo di ko teg ci sa loxo nga jàllaleen ñu ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñuy diglu teew fii ci jataay bi ak képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ak foo mën a nekk di ci jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa waaye di ko teg ci loxol Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu barab bi di ñaan yàlla rek àggale yéene ji nga xam ne sëriñ bi amoon na ko ba barab bi mu tegoon ko ci loxoom te ñu gis ne macha allahu taala ma nga ca ak mboolem ñu koy jàppale ni nga ko waxee nag sëriñ Seexuna tey ji dañoo ñëwoon ci xasiid ak Kun Kaatiman bëggoon koo jàngat ngir mën caa jële ay leçon yoo xam ne dañ mën a jariñ di ndénkaane loo xam ne nee nañu sëriñ bi moo ko dénk maam Cerno am na ay wax yu bare bari nag yu ci rot ñoo ci diggante ndax sëñ bee ko taalif wala taalifu ko waaye yaakaar naa loolu du ñu amal njariñ fii xam naa daal day mel ni amaguñu cëslaay yu leer ci ne sëñ bi taalifu ko li gën a leer daal mooy ci mbindum sëriñ bi la nekk lu ci mën a nu mu ci mën a demee rek mel ni sëñ bi xalaat ya ca nekk mel ni sëñ bi mu ay xalaatam la wala dëppoo na ca xalaat te it
am nañ yaakaar lool ne ci ay taalifam la bokk ndax bari na nag lool ay ñu ci wax yu bare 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 di xasiida koo xam ne bariwut ndax ñetti bayit rek la ñetti bayit bariwut ci baat yi waaye lu fees dell ci maanaa yi ba ndax xasiida gu gàtt la koo xam ne sëriñ bi itam gis nañ ne baaxoo woon naa dénkaane day mel ni mbiram la ndax ay wasaaya yu dul jeex ay ndénkaane yu dul jeex boo demee ci fi ñu koy dajale dénk na ko ay ak njabootam dénk ko ñi nga xam ne dañuy déglu ci moom mu dénk leen dénkaaneel mbooloo ñoo xam ne da leen di dénk waaye dénk na itam kenn par kenn ci ñu bare ba ay soxna sax dénk na leen te xam ne maa ngi naan sax waaye soxna ak góor a yam nga xam ne sëñ bi daal bàyyiwut kenn ci dénkaane li dénkaane na ñëpp dénk na ñëpp waaye dénk na ku ne fekk na la fa nga nekk mu dénk la beneen bi itam li ñuy bàyyi xel foofu mooy sëñ bi ku fonkoon xam-xam la ndax dénkaane li ci kuy sàkku xam-xam la ko jëmale mel ni maam Thierno daa am fu mu ko doon yabal muy sàkku ji xam-xam mu jox ko bayit yi muy yóbbalam yóbbal boo xam ne bu demee ba bu bëggee am lim bëgg ca la muy sàkku su jëfandikoo dénkaani dana ko am muy am lim bëgg nag kenn ku ne yaa xam la nga bëgg dana leer ci waxtaan wi waaye du ca yem waaye kawees ak maas nga xam ne da ngay am la nga bëgg ba noppi génération bi nga bokk nga fés ca loolu nag dañuy seet ni ki ko dénkaane muy sëriñ bi kenn ku ne xam na ne li mu bëggoon am na ko waaye kenn ku ne xam na itam ne moom ci boppam kawe na ñëpp waaye maam Thierno bi nga xam ne moom la ko dénk itam kenn ku ne xam na ne raw nag maasam te am na la mu bëggoon kon loolu yaakaar naa lu am solo la ci ndénkaane ki koy wax day mel ni sëriñ bi dafa jaar fi mu war a jaar dem ba àgg fa mu war a àgg ba am la mu bëggoon xam la ca nekk ci ay jafe-jafe mu xam ko bu baax a baax xam ne lii moo ciy gàllankoore lii mooy tax a jot ci li nga doon sàkku mu daal di jël ndénkaane yooyu teg ko ci loxol maam Thierno ko boo bëggee àgg fi nga jëm li nga bëgg nga am ko jaaral fii defal lii bàyyil lii am na juróomi ndénkaane yoo xam ne da ko naan defal nangam ak ñett yoo xam ne da ko naan bàyyil nangam kon loolu lépp dana feeñ sax ci xasida gi ndax li tax mu jiital xam-xam def ko mu nekk ca kaw moom sëriñ bi wooteem bi nga xam da koo indi muy woote boo xam ne daawa islaahi la woote goo xam dafa fekkoon askan woo xam ne xëy na lu bare bari jagadi na nit ñi leen tax a jóg daanaka xamatuñ ci dara wala mënatuñ ci dara sëriñ bi indi woote boo xam ne bu ca jógee dafa bëgg ñépp jag tegewaat ci yoon sunna leer naññ nit ñi nangu caa aw gëm yàlla nañ war a gëm yàlla tege fa ñu war a tege ëllëg ñu mën a texe waaye tey jiitam ñu texe àdduna ak alaaxira loolu moo tax sëriñ bi jël te xam-xam doon ca kenn loo xam ne mënta ñàkk ci wootem bi waaye ban xam-xam sëriñ bi dañuy gis ne ab xam-xam gis ne bu ñu xool fii rek ci kii da nga koy daal di gis al ilmu la bi kasrati riwaaya ban xam-xam mooy xam-xam boo xam ne lu ñuy tudde xam-xamu leer ak ràññee waaw wax na ko fu bare laa tatluban mujarrada riwaaya bal dumma ilmaha ila diraaya jàng riwaaya kese nee na du doy mënta ñàkk dem di tërallu waaye da nga ciy boole ràññee mooy di dund li ngay jàng ba jële ci leer gu nekk ci xol akuk leer gu nekk ci xel ndax bu dee leeru xol moom lañ tudde nuur waaye leeru xel nag mooy diraaya mooy nit koo xam ne muumin basir lay doon bu am basira boo xam ne tey jii li ngay def bu la kenn waxut ne dagan na wala dagun yow sa bopp sa conscience dana la wax ne lii baax na wala baaxul xam-xam boobu la sëriñ di wax
waxit ne objectif yi nga xam ne moo tax nit ki war koo jàng warta doon objectif yépp rek ndax moom li mu jublu ci objectif yi mooy koo xam ne da ngay alxuruju min dalaali wa ismatan min dararil idlaali li ngay war a jublu ci sàkku xam-xam bu ci jublu maanaam rawante kenn dàquma xam-xam kenn ëppuma xam-xam kenn dàquma wax wala yu ñàkk solo yooyu wala rawante wala concurrence ne bu mu la joo ci wuuti xam-xam la tax ngay wuti xam-xam daal jàppal ne ku réer baaxut ci yow ndax da ngay ku réer moom baaxut ci moom ci àdduna baaxut ci moom ci alaaxira waaye da nga bëgg a génn ci ak réer waaye mucc ci lori aji réeral waaw ndax fi ñu toll nii bu fekkoon ne ñëpp dañuy gindee kon ñëpp ay kenn du am problème waaye dañoo gis ne ñoo xam ne dañuy gindee waaye am na ñuy réeralaate seytaan yi ca jiitu yàlla na yàlla musal ci moom ak mboolem ñi nga xam dañuy réeralaate benn ngir xam am na ñoo xam ne ñoo ko tay di ko def am ñoo xam ne dañoo xamut la ñuy def waaye ñu ngi réeral mbooloo mu dul jeex ngir mucc ci nag dangaa war booy wuuti xam-xam nga ne man li ma tax a jóg xasdu bi ma tax a jóg mooy ma génn ci réer ak lori kuy réeral waaw nga xam ne kuy réeralaate moom bu agsee ci man su waxee loo xam ne bokkut ak li ma xamoon ma xam ne kii damay réeral jaare lu ma ci yoon wam ma war a jaar ndénkaane yi nag ndénkaane lu am solo la loo xam ne ku ne war nga ko jéem a xamal sa bopp jàngat ko bu baax a baax a baax war nañ ko jàng ci école yi war koo jàng ci daara yi képp koo xam ne sax day sàkku dara te bëgg ca ndam wares na la koo dénk ndax dénkaane lu am maanaa la loo xam ne buñ ko doon bàyyi xel yaakaar naa problème yu baree bari du am mu tàmbalee ci kun kaatiman lid durri wal bu'sa tanal qasdan wa taalul jiil yaa mutaallim kun kaatiman del nëbb ay lor loolu nag njàmbaar ko man ak jàmbaar moo ko man lor xam ngeen ne kuy sàkku xam-xam dana jànkoonteeg ay tooñ dana jànkoonteeg ak ñàkk dana jànkoonteeg toroxtaange danañ ko doyadal dégg nga dana xiif dana ñàkk ay yére yu baree bari danoo jànkoonteeg moom kooku su mënta muñ li muy bëgg du ko am waaw bu mënta muñ dana jànkoonteeg waxi nit ñi waaw ku ne di wax kooku nag sëriñ bi nee na lor yooyu waxuma la sax di ko kii waaye muñ ko waxuma la muñ ko waaye nëbb ko faaw nga am rafet jikko na ngir man ko ndax wal kaazimiina al ghays wal aafiina anin naas wallahu yuhibbul muhsinin ngir nga am jikko ju rafet faaw nga mën a muñ waaye muñ gi da ngay boole nëbb mer wi nëbb lor nag mooy ku la gis bu mu xam ne sax yaa ngi am problème mooy kun kaatiman lid durri wal bu'sa mooy wañ so lu mel ni ñàkk toroxtaange bëgg dara doo ko am yu bare la laaj xam nañ ko kuy sàkku xam-xam te bëgg ca am dara doo am la nga bëgg doo toog fa nga war a toog fa nga bëgg a toog dégg nga doo lekk la nga bëgg a lekk dégg nga doo sol la nga bëgg a sol dégg nga du loo bëgg rek am ko dégg nga loolu lépp ay jafe-jafe la yoo xam ne kuy sàkku xam-xam da nga jànkoonteeg moom ay problème yu dul jeex kenn ku nekk problème ya nga am kii mën naa am problème yi te du am yee waaye lu mu ci mën a doon rek sëriñ bi nee na nga muñ lor yooyu boo ko defee nee na boo ko defee résultat bi mooy lan ku muñ tanal qasdan mooy bu fekkoon da ngaa jubloon ci sàkku xam-xam bi àdduna da nga am àdduna soo ci jublee alaaxira da nga ci am alaaxira soo ci jubloo àdduna ak alaaxira da nga ci am àdduna ak alaaxira boo ci jubloo ngërëmul yàlla da nga ci am ngërëmul yàlla qasdan yaa xam na nga ci jubloo waaye nag wax naa leen ci njàngaleem sëriñ bi dafa bëgg kuy sàkku xam-xam mu am qasdu boo xam ne day jëm ci yàlla xam naa dana ci ñëwaat sax waaye wa taalul jiil ak kawe maas gi yaa mutaallimu yow mi sàkku xam-xam comme xitaab bi wala discours bi wala wasiya bi di nasiha bi da ko jëmale ci kii sàkku xam-xam bëgg xam-xam waaw kon sàkkukatu xam-xam mënta ñàkk muñ ndax xam-xam ni ko sëriñ bi waxee ci feneen nee na xam-xam day mel ni lu naqaree am la fala yanaaluhu siwa fatan sabuur ab muñkat boo xam day sax ci muñ moo koy am waaw nee na xam-xam it du la jox lennam te joxoo ko sa lépp lenn xam-xam doo ko mën a am te joxoo ko sa lépp waaw jox ko sa guddi jox ko sa bëccëg
jox ko say xalaat jox ko say cër di xiif ngir moom di mar ngir moom di nangu di nangoo ñàkk jom ngir moom nangu toroxtaange ngir moom jox ko ci lépp mu jox la lennam waaye bu la joxee lennam moom sa aajo daal di faju moom mi nga xam ne moo ko def muy sëriñ bi mës naa jël a mbubb moo xam ne ndax dafa soloon mbubb moo xam ne nañ ko waxee day mel ni mbubb mu xaw a doy waar la ñu jéggal mu ci jamono yooyee ya nga xam ne ma ngay sàkk lu baax dëgg ba am ko dajeek moom ne ko yow kat ak ñi ku daw doo wax dëgg yàlla xeeti mbubb yi waru koo sol daal di jël a mbubb mu am solo daal di ko jox waaye sëriñ bi mu jëlee mbubb mi am fu mu ko teg dem dox tuuti am koo xam ne da koo diggoon ab téere mu ne ko ndax su ma la joxee mbubb mii ma sol danga ma jox téere bi kooku ne ko waaw fekk mbubb ma xam naa lu gànjalu la sëñ bi dem jëlaat mbubb ma mu tegoon foofee daal di ko solaat jël mbubb moom ñu ko jox te mu bees tàq mu daal di ko jox ko waaja jënde ko lan ab téere kon xoolal loolu tam kon moom mi koy wax ni ma ko faral di waxee ndax nasiha wala laabire wala wax balaa am solo mooy ki koy wax da koy tatbiq da koy pratiquer ba nga xam ne ki muy waxal itam su xoolee li muy wax ci ki koy wax day daal di feeñ ci moom bu baax a baax kon day mel ni sàkku xam-xam dafa laaj lool ay sacrifice bu laa yu bare bari ci lu seer ak lu woyof ngir mën a am xam-xam bu baax a baax moo tax it moom sëriñ bi ni ma ko waxee doon boroom xam-xam boo xam ne kenn xamut tolluwaayam baxar la ndax loolu la ko jaraloon moo tax it suñu borom subhanahu wa taala may ko ca lu kawe njortam li ma ko waxee léegi nag mooy xam-xam nag bi muy wax mooy na ci jublu rek génn ci ak réer bu mu ci jublu su ma amee xam-xam nit ñi danañ ma jublu bu ma amee xam-xam dama bëgg bu may wax ñu diglu ma soo dama bëgg daal léegi am xaalis loolu lépp baax na te boo wutee xam-xam te yàlla tax te jublu ci yàlla kese loolu dana ci ñëw waaye loolu bonus lay doon ci yow waaye la taxoon a jóg yow am nga ko ca ba noppi kon loolu sëñ bi wax na ci lu bare boo demee ci téere mi ba wax ne sax képp koo xam ne dafa sàkku xam-xam ngir yooyu ngir poñantum àdduna ngir ay rawante ngir yu ñàkk solo yooyu day mel ni da ngaa jaay alaaxira jënde ko àdduna te loolu yàlla nañ ci yàlla musal moo tax laa taqsudu istimalatal wujuhi laka la daa badka za tawjihi bal iqsidul xuruja min dalaali wa ismatan min daradil idlaali kon loolu la fa mahma talabta al ilma aw siwaahu lin nafsi wal maali wa ma tahwaahu fa bi'ta bid dunya izan uxraaka fa firra min haza mata'taraka nee na saa boo sàkkoo xam-xam ngir yu ñàkk solo yooyu day mel da ngaa jël sa àdduna jënde ko dangaa jël sa alaaxira jënde ko àdduna bu defee dangaa jël sa àdduna jënde ko alaaxira kon gis nañ ne bayit bu njëkk bi mooy loolu mooy nëbbal ay lor boo ko defee da nga am la nga bëgg waaw ay lor su fekkee da ngaa am lor yi ak wàññi yi ngay dund ci sàkku xam-xam moo ànd ak loolu mënta neex dégg nga lu mu neex rek gone gi nga xam ne dafa nekk ci maanaam jàngut gën laa neex le nekkuwaay gone gi nga xam ne jàngut gën laa neex le nekkuwaay boo nekkee ci koñ bi gone goo xam ne dafa nekk ci koñ bi di jàng warta jéem a bokk ak ki nga xam ne jàngut waaw faaw yow da nga muñ loo xam ne moom du ko muñ xam ngeen ne coona da nga koy jiital rek wala nga mujje ko ni sëriñ bi waxoon rek fa kullu man baadara waxta sigari ilal xuda saraaha waxtal kibari ku bëgg a noppalu boo doonee mag